nga ñaanal leen ñoom itam. waaw. yàlla defal leen taw. kaay. waaw defal leen sutur. di jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi sant waa Kotti ñoom ñëpp itam di leen gërëm. ndax ba ñu yëgalee dikku suñu woy bi ci jàkka ji ba léegi kenn ku nekk daal ngay sa yitte rot ci bërëb ngir yàlla waaye ak ngir cofeel bi nga am ci yonent bi. léegi nag toog leen bañ ñaan ngeen toog leen fi. kon nag yàlla mu doon suñu mujj bunt. amiin yaa rabbi. sëriñ boo fi ñëwaat yàlla nañu fekk. amiin. waaye fekk ak gëm yàlla bu yokk. amiin yaa rabbi. suñu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yokk. amiin amiin waay. moom daal ku ñu tuddul suñu xol tudd na la. ku ñu tuddul suñu xol tudd na la. te ku ñu tuddul si làmmiñ yàlla na la yàlla tudd. amiin ci barke bu dëgg. amiin. bu ko defee comme ni ko xapat xëy na rek ñu jox imam. Fall dëgg la. ci bés bi. ci ñëw bi nga xam ne société Foye Salat moo ñëw tey ci wax waa Jalle si ñu. kon vraiment surtout kontaan nañu trop. tey sant nga gërëm bu baax a baax rek. di la ñaanal wér kàttan bu dul fan. yàlla bàyyi la suñu kanam. ay ati at. amiin nga ñuy jiite. amiin. xam naa tamit gerte bi rëy na lool ndaxte def nga ba tànnal premier talaata di nga ñëw ànd ak ñun fii ci bëgg bi. loolu rek bu yemoon foofu rek kon dañuy wax alhamdulilah daal mel. ndaxte ki la yëg rek moom moo la olofal yow ki la yëg moom moo la sonal. ñun dañuy safoo yëpp comme ñu nit ni nga koy waxee nii yow la ñu am ak yoon salaay salaam. ndaxte ñun ñëpp ak jullit lañu. dëgg la. te yoon salaay salaam moom mooy suñu royukaay. yéen comme yéen moom la leen bañ a yooyu kon bu ñu leen xoolee rek bët boobu dañuy di xoolee boo ñëwee si yéen aussi ñoom tamit dañ leen di jàppee kon boobu wàccuwaay boobu dañ leen di jox kon ñu sant xale yi fii ñoom li nga xam ne boobu ba léegi vraiment yàlla def na ne dañoo nekk benn nit ànd jàppale ñu am ñoom ñu jàppale ñu mag ñi fi nekkoon ba lii di am li am tey di am. te moo nañ fe nekk ba dem te lii du am waaye ñoom seen cofeel seen diine bu ngeen solaay salam ak relation bi ñu am yow ak fonk la bëgg la moom moo waral lii tey am nii kon ñu ngi sant gërëm baax a baax te ñaan yàlla na yàlla taxaw ñu may leen wërsëg yaatu may leen wér may leen kàttan amiin ñu koy def ay ati ñun ñëpp ñu fekkee ko amiin ma sant jigéen ñi tamit sant ñu fi teew ñëpp daal xanaa kon ñu dellu rek joxaat Chérif tey mu def ñuy ñaan ndaxte ñaan bi nga xam ne moom bu ko yëree ak ni ñu ko yéene bu ñu ko joxee sànq oustaz Abdourahmane Diallo. waaw wax na lu am solo. nee na kon nit nañ tàll suñu loxo bàyyi ko mu ñaan ku amul rek kon xëy na yow yaa tombé wul si affaire bi. waaye kon ñun bokk dañuy jël kàddu yi joxaat ko ko. moom nañ defal ñaan. waaw jërëjëf. jërëjëf Sylla ñu ngi nuyu tamit Hadji Makhtar Diouf sama bos borom États-Unis di suñu wëllëre wu yàgg nag waaw di suñu wëllëre wu yàgg ku indi li jigéen ñi waaw jigéen ñi kañ moom seen kurus yi moom sawar naa ci waaw sawar naa ci de ñoom toujours ndeysaan dañ leen di écarter bàyyi leen ca gannaaw te lu dox ñoom ñoo ko doxal waaw lu dox rek waaw tafu leen nii rek waaw kañ lu dox rek jigéen ñi ñoo ko doxal te nekk ci gannaaw kenn du xam kenn du yëg yal na yàlla may leen barke jigéen ñi yal na leen yàlla defal barke jigéen ñi yal na leen yàlla may barke léegi baax na teg ko ci kaw jigéen ñi yal na leen yàlla may barke jigéen ñi yal na leen yàlla may barke te sàmm leen te sàmmal leen yal na leen yàlla sàmm te sàmmal leen bu ma nee sàmmal leen mooy njaboot gi yal na leen ko yàlla sàmmal teg leen ci ala siraatin mustaqim yal na ko yàlla def bi mahdi fadlihi wa juudi wa karami yal na yàlla may leen barke waañ sëñ Babacar Si moo ko daan wax mu ne yal na yàlla may jigéen ñi barke waañ ndax waañ xam nga
fa la lépp di sotte ku mën a taxaw ci jàkka ji sax ne allahu akbar waañ waa tax waaw bu la yàlla joxee barke waañ nag wàcce na ak yow waaw moo tax sëñ Babacar ñaan yu gàtt la daan ñaan waaye boo ko gëstoo ba ci biir lépp fa nekk ndax barke waañ moo tax jigéen bu la gën a sonn ci waañ rek gën laa jëriñ waaw loolu la ko daan ñaanee yal na leen yàlla may barke waañ yal na leen yàlla may barke waañ yal na leen yàlla may barke waañ ndax waañ fa la lépp di jógee waaw lekk gi fa lay jógee te lekk gi mooy tax nit ñi mën a jaamu yàlla kon jigéen ñi jazakumullahu xayran jazakumullahu xayran jazakumullahu xayran Maxtaar yow it ak magu jàkka ji yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujj daje ci kaw suuf li ma waxoon jeunesse bi yéen it amaaman ca kanam insha allah Maxtaar ki nga dendal kan laa ti kali sëñ Saaliw ñang borom verte bi xàmmee naa ko bu baax tabaarakallah moom man lay roy ci verte bi man sama verte Babacar Dia waaw moom sama verte sëñ Abib borom daara yi moo ma ko mayoon waaw moo tax sa verte ak sama bos du benn Dia ñu ngi lay ziar bu baax Diallo baal maq ñu ngi lay ziar bu baax di sant ñëpp di sant télévision yi fi nekk yow yaa fi jiitu yaa ma jël nu mu tuddati Adama Soumaré waaw kañ Soumaré jërëjëf waaw Soumaré jërëjëf Mourchid TV la waaye ñoom mooy sama télévision waaw sama nijaay rek laa ciy seetaan nag ak sama doom ju baax ji Pape Cheikh Sarr ak capitaine waaw bu ñu waxee ba pare rek waaw ma ne des na de am na kuñ tegagut de Serigne Cheikh waaye gis naa fan yi nag dañ koy teg première partie deuxième partie ma ne waaw kañ nii la ndax moom mooy maamu mag ñi nag waaw wax dëgg yàlla kon nga xam ne maa ngi leen di topp waaw maa ngi leen di topp bu baax waaw ba maam Cheikh Sarr waxtaan bi mu ci mujj def sax maa ngi koy seetaan tabarak extrait yu am solo yu Serigne Cheikh yéen a ngi koy teg noonu la ku ñuy tëgg làmb sa bunti kër doo wàlliyaan yi yéen lu ngeen war a teg Serigne Cheikh war na ko Serigne Moustapha wax na ko dee leen ko teg dee leen ko teg te nii la nag maa ngi koy suivre de te wax naa ko kilifa yu bari nag waaw noonu la parce que njëriñ li ci nekk kenn mënu ko takk kenn xamul nu mu toll waaw ko moo tax Mourchid TV jazakumullahu xayran dalee ko ca directeur bi ba ci yow mii toog Soumaré yal na yàlla lafal leen cat yéen sax yàlla lafal na leen cat ba noppi ndax vous êtes bien organisé waaw bien organisé Moustarchidina moom maa ngi koy wax barki démb ci suñu réunion bi ñu amoon ci terrain bi ma ne leen léeg-léeg nit ñi mere ma ci te mooy dëgg ñaari daayira ñaari kër rek ñoo fi amul problème ci cotisation mooy les mourides communauté mouride ak Moustarchidina wala Moustarchidaati amuñ problème cotisation waaye bu dul ñoom daayira yépp am problème cotisation li may wax dëgg la wala du dëgg daayira yi kenn tegut wala nga teg benn Sidi Kunte ne ko doñ ñett nga ne ko ana kees gi mu ne def naa ko ci itte yi man li ma wax mooy li ma wax ba ñu ma ko ne da nga fen de waaye doo fi teg lu sotti ñaari nit ñoo fi amul problème cotisation mooy les communautés mourides yi amuñ problème cotisation ak Moustarchidina wala Moustarchidaat waaye bu dul ñii laaj naa leen ban daayira moo dox ci cotisation dernier moment rek bu ñuy dem Tiwaawan nii day taqale rek benn bon fon tey mujj naan bàyyil ma mottali ko te buñ doon cotiser loolu du am benn nit rek mooy jékki-jékki rek xaacoo fële ne waaw comme du ma sa sotti bàyyil ma mottali ko bu dee gàmmu nga gis nag kuy yaaxare grand mbubbam sañse ba jekk nga foog ne te mosul cotiser ñun dafa mel ni cotiser boo nee cotiser leen seen yàpp yaram yi la ñuy dagg moo tax keroog ci daje boobu ñu doon daje amokat dama leen ne nañ def li gën a yomb nañ commencé cotisation 1000 francs man nag joxe naa at bi ci saa si laa jëkkati 12000 joxe ne mooy année bi waaye wóor na ma wóor yàlla bu ma yor laajee ji bi joojaam bi yor cotisation fukki nit cotisé bi
ñun dañ am problème cotisation. duggal nag ci daayira murid yi doo ca gis ku yor borekat cotisation doo ko ci gis. Moustarchidina moom waxee noppi ñoom moom bu ñuy dajee sax da ngay jékki-jékki rek mu mel ni ay sànqale ñuy tuuru doo xam fu ñuy jaar doo dégg communiqué rajo doo ko gis ci télévision. gémmiñu ma leen dama leen di ñaanal gémmiñu ma leen di dama leen di ñaanal bëgg nit ñi roy ci yéen wax leen amin waaw barki démb rek terrain diisoo moom kañ da ngay mel ni da ngay jékki-jékki ñu mel ni ay parachute xam ngeen armée parachute ñu put ngay xool gis ñu weex tàll macha allah fa lillahi alhamdu wa shukru allahumma la udur ñoom loolu ñoom la ko yàlla defal booy bu dul ñoom sëriñ sëpp seen gémmiñ yi wow na ko ndax wax daayira yi duñ ko tise bi ma gën a métti nag dem Tiwaawoon di laaj sëriñ bi paas ak naa dem ci sëriñ bi naan ko café gi de daa manqué meew amuñu meew yàpp wi manqué na ñàkk jom yow nga war a indi sa yàpp bopp sa meewu bopp sa café bopp ut enveloppe bu baax bu duun def ci dara yóbbu ci sëriñ bi ne ko am dimbandikoo ko ci gan yi waaye toog fa di xaar sëriñ bi jeewi la sëñ bi wax dëgg yàlla suba laa bëgg a ñibbi de di nga tàggoo ñetti yoon ci ngoon si yàlla nañu yàlla musal waaye man de li may wax du neex de waaye mooy dëgg de bu ngeen bañatee ma wax ko rek def leen ni ñoom bu ngeen defee ni murid yi rek ma noppi de bu ngeen defee ni Moustarchidina yi ma noppi waaw dañ ko bokk ak ñoom mu ne yàkka ji dañ ko bokk ak murid yi ak Moustarchidina ñun ak waa kër maam Cheikh Ahmad mu ne ñun ak waa kër maam borom Touba yee ko bokk jàkka di leen sant di leen gërëm moom rajo yi sax ba ci ki mu man ma xam li ma lay boo demee ca Canada fa ñuy xadara ñoom Seydou Nourou Diop ak Serigne Mbaye doomu Abdou Aziz Mbaye fa ñuy xadara ñun ñoo nekk ci kaw murid yi nekk ci suuf waaye rajo yooyu ñuy xadara murid yee ko moom murid ñun ñoo ne ci kaw de murid yi nekk ci sous-sol bi waaye rajo yi ndeysaan yal nañu yàlla yërëm rajo yi ñuy wasifa sax murid yaa ko moom man li may wax muy dëgg ñun jéemuñu dara ba dara booloo ja jéemuñu ko ñun daal xam nga luñ mën incha allah taalibi cheikh macha allah tabarakallah loolu moom ay nañ ci wala sëriñ bi ne innamal muminuuna nga ne ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullah loolu moom mën nañ waaye bu joxe desee oustaz Masila Kane moo koy wax ma jeexale foofu ñu ñaan imam Masila Kane mooy wax ne mu ne taalibe Tiijaan balaa daanu nëbb kalpeem imam Masila Kane moo koy wax oustaz Masila Kane nee na taalibe Tiijaan balaa daanu xaal nëbb kalpeem ba pare waaw door a daanu xaal loolu di sotti ndeysaan Alaaji Abdou Aziz dafa mos a dem Jolof tournée siin dem ba bun na gii ndeysaan bi mu demee ne bon ni doomu nijaayam kontaan génne xalum tulaa biir mu rafet bu weex tàll ne góor gi maa la ko jox hadiya góor gi ne gaaw leen dugal ko ci maal bi balaa yaramam di sedd xam na ni taalibe Tijaan la bu yaram bi di sedd mu yeewiwaat xar mi yóbbu ko yal na yàlla loolu sutura kurus bi ku ko moom yaa ko dama foogoon ne bi may balancer sama loxo dafa ron kon nag yal na yàlla dolli sutura lii bu ma koy wax bëgg lu defar rek la waaye te li may wax na dëgg la de damay kafa gi ci biir waaye billaahi dëgg la waaye dëgg la man ma dund ci daayira bi ba toll ni xam li xew ci daayira yi yéen ñii ñëpp xam ngeen li may wax yéen ñëpp a ngi tulli maa ngi wax ngeen di tulli parce que dëgg la waaw kon nag ñu def fatiha waaw def fatiha buñ bañatee ma wax ko rek na cotisation yi di mat kese léegi Tiwaawoon yegg si waaw maa ngi ñaan kurus yi dellu dañ koy def benn ñaan moo tax suñ ko defee benn ñaan nag maa ngi ñaan bu kenn dogandu naan ñaanal ma individuellement yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ñaan bu matalee rek nangu
waaye buñ ko kennalee rek mu yéex. kon ku nekk ci ñun rek ak ñiy seetaan à travers le monde ndax Cherif Dabakh TV en direct la ko def am bi ma balaa ngeen di ñëw sax am na ñu ma woo ca Canada ne gisaguñ kii affiche bi waaye mujj na ñëw ak fële ca Dubaï am na ñu ma woo it ci Dubaï dama ko wax ma ne leen xam naa léegi signal bi ñëw waaw mu ne maa ngi doon wax waa Mourchid mu ne image yi jiitu yëpp jox na ko moom Abdoul Aziz jërëjëf waaw loolu yombul nag ci entre télé ak télé yombul kon jërëjëf Soumaré yal na yàlla fay la waaye sama télé nijaay la nag gis nga ca Grand Théâtre la ma ko fa waxoon du yaa nga fa woon waaw moom soxlawul sax télé bi ndeysaan moom daa am télé te soxlawu ko xam nga lu tax mu ngi ca télé yàlla ba ca kaw bëgg gis bañ gis waaw waaw télé yàlla bi ci kaw boo ca nekkee ku bëgg gis ku bañ gis amul du mooyu par la force jàkk la moom foofa la toll sëñ Moustapha bu Seyd Cheikh Seydi Ahmed Tidiane si al Maktoum bu Sëriñ Babacar si bu Cheikhul Haaji Malick ayyadahu llahu wa nasara yal na ko yàlla dolli kattan moom Sëriñ Moustapha dolli ko wér yal na ko yàlla defal lam wax yonent yàlla Daawuda wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi yal na ko yàlla defal lam defal yonent yàlla Isa bnu Maryam wa ayyadnaahu bi ruuxil qudusi yal na ko yàlla defal Serigne Moustapha responsable moral mustarshidina wal mustarshidaat ak njabootam yëpp nag ak ñim njaboote yëpp ak jullit ñëpp ñu jàng fatiha ayatul kursi suratul ixlaas salatul fatiha ñaanu Seydi Haaji Malick la waaw mu ne wa man daa bihi alal yaqini ud'u bi bismillahi wal masani wa ayatul kursi zil maani wa suratul ixlaasi zi tamjidi wa faaza man maata ma tawxidi wa man daa bi zi alal yaqini yujab bi ma raama min al matini mujibu xam nga mujibu ñaata yoon la ko wax foofu ñetti yoon mujibu yaa mujibu yaa mujibu billaay moo doo mën a ñaan mujibu bu njëkk bi fatiha ko moom mujibu bu ci topp ayatul kursi yoo ko moom mujibu bu ci topp lixlaas ak falax ak naas ko moom mujibu yaa mujibu faqbali duaa wajilil xarib yàlla nañu ko yàlla defal bismillah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim yombul nag waaye ku ko mën ak a yafe nag man nag moom laa def moo tax ma ne pat boo yéenee ba pare ba jàng booy jàng faatiha bi ba naasi nga bañ a noyyi yombul nag man moom laa def bañ a noyyi téye sa noyyi boo pare boo yeggee ci naasi rek nga noyyi secret bu mag la foofu laa ci yem ba déwén waaye secret bu mag la xaar leen ma concentré wu def ko ngeen gis bu ma noyyee di ngeen xam fatiha fala ayatul kursi yi lixlaas falaxi ak naasi nga yombul de wallahi mën naa toog 3 minutes à 5 minutes du ma noyyi kooku moom mën naa ko cré la 3 à 5 minutes yoo xam ne du ma noyyi dama koy bloqué yooyu yëpp ci xeetu ñaan la de
yal na yàlla nangu. laa ilaha illa allahu la rabbun siwaaka fa yurtaja faqdi ya rahmanu ya rahimu xawaijana wa xawaija man asnadu ilayna xawaijahum wa xawaija almuslimina walmuslimati sigaaran wa kibaaran fi mashariqi al ardi wa magharibiha. laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam irfa darajatina min ad-darajati al-ula allati la darajata fawqaha fi ad-dini wa dunya wal akhirati ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqan dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina. yéen ak jigéen ñi laa yéene ñaan bi, yéen ñi sama ndoom yi sama sët yi, yéen ak jigéen ñi laa yéene lii may jàng, dégg ngeen ñi ci des bokkuñ ci, après dinaa digal ñi ci des. rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imaman. qaalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha maryam wa inni u'izzuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha zakariya kullama dakhala alayha zakariya al-mihraba wajada indaha rizqan qala ya maryamu anni laki hadha qalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab inna masala isa inda allahi kamasali adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. rabbana لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبل السلام بكم سبلا ممهدة لا تسلكون بها أمتا ولا إوجا أنتم وديعة مولانا الحفيظ ومن يكن وديعة مولانا الحفيظ نجا. بسم الله طريقكم الرحمن رفيقكم الرحيم يرحمكم حيث توجهتم. اللهم يا كافي يا حفيظ يا سلام سلمنا وسلم من معنا واحفظنا واحفظ من معنا وبلغنا وبلغ ما معنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بحق اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي القريشي المكي المدني العربي الأبتهي الهاشمي الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه. ñu teg ci nag ci sirriyan ku ci nekk ci ñun mu jàng benn li ilaafi Qurayshin yal na ko yàlla nangu ci barke Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.